sëñ Daaru Assane Ndiaye si magi sëñ Jubaay la bokk. sëñ Daaru daa toog di waxtaan ak taalibe ñu xelal ko attaaya mu teg kon ne waxtaan wi xam nga mag ñi mu sama toog di waxtaan si yàlla rek binnee noddi gi allahu akbar rek sëñ Daaru teg waxatul moom ba noddi gi daanoo rek mu jug di yërëb basanki rek kaas bi daa wëlbatiku si kaw jaww ji ba teguwaat taalibe yi di ko yéem biñ jullee ba ñu def ko wax mun leen ah cam loolu day dara bu ngeen ma gisoon may farankulaay sa jaww ji sax bu mu tax ngeen wóoru soo mbir su ma noppee xool leen nan laa def ak ndigali yàlla ak tere yàlla yi oh xam naa murit boo xam ni xas dëgg yi la doon jàng xas dëgg li maahin basirin la xadd jaakum gi bi mu egtee si la xadd jaakum gi daa toog rek di si xalaat ni yàlla jëlee ruuxi mbindeef yëpp jéñ ko saar wi ak ruuxu genn sansalam nga xam ne barab bi fi mu toog dafa jékki-jékki jug si jaww ji ab diir ba xel mi ñëwaatee mu rësaat loolu day dara